Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum wa senegal. Ñu ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ci seen émission bi auto immobilier di daw ci chaîne bi di Mouslay Imo Senegal. Bala nak ñu commencé waxtaan bi bu leen faté di partager vidéo yi, abonné ci chaîne bi di Mouslay Imo Senegal, di def seen commentaire ndax dina ci am solo. Lépp lu gérance di achat de terrain, vente de terrain, location, terrassement, lépp inshallah bu ngeen ñu contacter rek bu soobe yalla di ngeen ci am li ngeen ci bëgg. Tay nak dafa am lu am solo lu ñu bëggoon waxtane, manam ci mbirum location mu nekk actualité sonal ñu bëré bari ci askan wi, manam surtout père de famille. Lan mo waral lu ni mel ba location bi cher, fofu lañuy tout suñu baram pour taxaw. Location bi dafa am ben loi bu ko tënk 2014-3 bu 22 janvier 2014 dafa ñëw ne fep fi nga xamanteni manam zone yo xamanteni souvent sax liñuy laaj ci location day bari, zone yoy dañuy dem wañi location bi bo xam 29% la bo xam ba ci 4% yi. Ñu buñu tëwé rek singalé ay zone ne len zone yi tan lañ fay wañi, zone yi tan lañ fay wañi. Mais nak ci kaw lolu dafa amul loi bu mu fekkon bu loi bu 1981 bo xam dafa doon liggéey ci en base de surface corrigée. Surface corrigée nek lu am solo. Surface corrigée nak buñ ko déggé moy ay expert yu nek urbanisme bu ñoy ñew saytu kër gi xol nak liñ koy loué ak li yoon wax nak mengo la. Bu ko défé ñu mëna def lolu liggéey ci lolu parce que buñ jëk ci lolu lañ doon basé. Mais loi bi ba mu ñëwé nak basé wul ci lolu, dafa jël ay zone zone yi tan lañ fay wañi, zone yi tan lañ fay wañi. Lolu aussi bokku na li impacté location yi. Mu am aussi ben article 572 du bu code d'obligation civile et commerciale bo xamanteni aussi dafa doon liggéey ci standing, manam ci standing yi la doon xol, manam kër gi porte yi ndax porte de qualité la, carreaux yi ndax ay marbre la, ndax aluminium bi jaar na yoon, électricité bi si yooyu dañ ci doon basé wu yaa ngi dégg pour mëndi manam location bi bañ a gaañ kenn. Mais le problème moy li nak sunu propre jangal la ñun la engagé ñun Mouslay Imo Senegal. Le problème moy li tax location bi cher ñun ni ci japp moy peut-être dañoo def voter loi bi sans pour autant ñu tok jël sunu temps pour xol nak li kat est-ce que jaar na yon li ñuy wañi le est-ce que jaar na. Lolu mo sabab sax location bi dem bu cher parce que si lolu borom kër yu bari wañi nañu arrangé wu le ñu fexé génné sen locataire yi ne leen dañuy defar ba ñoo ñu génn ñu tourné waat loué ji ko keneen. Waaye foofu tamit dama bëgg ñu taxaw tuuti parce que yéen ñi nga xamante ni yéené loué tamit bu ñu leen defee loolu aussi yoon ñëpp la fi nekkal mën ngeen dem saisir borom kër gi si yoon parce que amul droit def loolu. Te nit ki tam boo koy génné si kër war nga yóbbu sa projet boo xamante ni ne ah sama kër de nii laa fi war a def nangam ak nangam, yóbbu sama plan pour nga xamanteni di leen mën a jox ki nga xamanteni mooy locataire bi dee mu génn. Waaye nag aussi bés booy dem ba ne sa doom moo fay dëkk wala nangam ak nangam lu mu bon bon war na fa dëkk ñaari at parce que lu ko mooy rek bés bu la waa ji locataire bi nga génn woon yóbbu la si yoon yoon dana la daanu. Loolu moo taxoon ñu ne tey vidéo bi dinañ ko def ak aussi ñi nga xamanteni dem nañu nga xamanteni leb nañu banque xaalis ba banque lebal leen ñoom aussi ñu tourné ne ah dañuy wàññi location bi temps te ñoom lañ ko wàññi arrangé wu la. Loolu nag beneen affaire la aussi beneen jàngat la laaj, ku si nekk mën nga si def sa propre jàngat wa ila nit koo xamante ni tamit wàññiwuñu fer, wàññiwuñu ciment, wàññiwuñu nangam, devis bi cher ñu ñëw tëb wàññi location bi. Moo tax ñu si bare bare dañ lay naan su ma la tegalee surface corrigée dina ëpp sax la ma la ko loué nga ne waa amul problème ñu indi surface corrigée mu ëpp loolu mieux vaut après looy mujj def yow mii di locataire mooy da ngay mujj coopéré continue dëkk. Moo tax location bi daal ñun d' après li ñu si jàngat mooy peut être loi bi ni ngi ko tëggee moo indi ay jafe-jafe yu bare bare si askanu Sénégal. Waaye loolu sunu jàngat la ñun personnel Mouslay Imo Sénégal. Beneen bi mooy dafa am benn ndaw su ne dafa dugal këyitam 2019 Lac Rose boobu ba léegi génnul. Bu dee 2019 mënul génn parce que dafa amoon décret comme ni ma leen ko waxee woon keroog, décret boo xam ne 3 ans la woon renouvelable 2 fois ci mbirum pôle bi 2020 la kadi. Si moment yooyu kenn mënul génne këyit mais léegi mairie Bambi Loro mairie Tioane Paul Niag ñu ngi génne këyit parce que benn loi tënkatu leen, benn décret tënkatu leen fu mu toll nii ñu ngi génne këyit di ko jox
population bi parce que ñom ñu ngi ci seen droit yow mi nga xamanteni yow yaay soxna ci ñu poser question té bëggulo ñu tuddu sa tour li ngay def moy nga dem déposer wat mairie ou bien nga dem top li nga xamanteni moy dossier bobu nga dugolo manam pour sa délibération mëna genn tay nak li lañ ñu indi won comme waxtaan suñu numéro téléphone di 77 887 25 13 77 887 25 13 numéro bobu aussi mo nek ci WhatsApp bi bu len faté encore une fois partager vidéo di def sen commentaire di aimer vidéo comme di def lu jox len dig dajé rek ma benen yo jangen jëf.